te nag li fi xew lépp man la de bokk naa si de. Sonko kañ lay génn. non loolu duma la koy wax. non defal nga conférence de presse ni Sonko dina génn fan yi booba tey génnagul. waaw baax na nan bàyyi démb si guddi am na ñu doon veillé jàpp ni day génn démb. ginnaaw bu ñu gisee yenn mouvement yi amoon si kër góor gi. ajjuma moom këram lay jullee ji. góor gi ajjuma moom këram lay jullee ji. góor gi ajjuma moom këram lay jullee ji. góor gi ajjuma moom këram lay jullee ji. Cheikh Abdou Bara Dolly moo dàq fen kuy fen ci Sénégal. astafurlah. mbokk yi yéen a ngi gis actuellement nag takk der ni ñu daal di aaye li nga xamante ni ñu dañuy def suñu liggéey kenn mënut a aaye li nga xamante ni moom mooy suñu liggéey donc bu ma buuxaat dégg nga. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné li di like vidéo yi di leen bës bouton bi ci suuf du leen wàññi dara sama gars yi di leen ko bës nan laa war a wax sax lan laa war a wax di leen wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacké di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne yàlla da ko may tawfiq ci lépp lu jëm ci wàllu ngóora ku ci am jafe-jafe rek jokkool ak moom si numéro téléphone boobu mais day ñaan tamit day li si xaar dolli man waa ji jaaxal na ma trop jaaxal na ma trop c'est que xam nga kii lan moo ko sonal moom dafa jàppee boppam nit ku am importance ci réew mi quoi waaw loolu la jàpp quoi man dama ko xoolaat mais xam naa ne moom ci même waaram loolu la jàpp mooy dafa jàpp ne nit ku am importance la ci Sénégal parce que lan moo tax benn poste député boo xam ne moom lañ ko def quoi te li ko def xam ngeen ne ginnaaw yàlla loxo Seydina Ousmane mu sell mi génnu ci bu doon Ousmane Sonko doo dégg honorable député de wala du doon ci jamono yii nii xanaa jamono yi njëkk yi temps yi nga xam ne boobu nandaguñ système bi ni mu dawee mais nii lëkkaloog Ousmane Sonko rek ci ngeen mënoon a déggee honorable te xam naa ne fii ak après 2024 après élection yi laa bëgg a wax waaw di ngeen xam ne lépp dëgg la quoi man nag yow moom man nag maa jaaxal yow yaay nit koo xam ne loo seqal nit wax ko yow yaay nit koo xam ne loo demlanteeg dikkalante boo amanteeg nit wax ko kii dama dem jàngat ko xool ko biir bitti xool ay démarches xool ay waxam xool ay doxam xool ay comportement mais gis ngeen réew mi am na fi ñoo xam ne ñu ngi yor tànk yor loxo yor nopp yor gémmiñ yor ay kër yori oto yori jabar di dem ak a ñëw te seen fii nii dafa des lu bari sax seen bopp yi dafa des parce que ci seeni réaction ci seeni comportement ci seeni habitude da ngay xam ne ñi yaa quelque chose quoi parce que nit ku nitee da nga am yoo xamante ne nii danga koy sax rus a def wala nga rus ko wax yow yaa ñu jox rendez-vous vendredi ngeen ne ñu vendredi sawaay dina génn wala vendredi bii di ñëw la ah bu démb de jàll na xam naa bu mu jàll suba bu mu génn tey wala suba nga ne ñu waxoon naa ko déedéet vendredi nga ñu waxoon na leer lii rek war naa tax ñu xam ne yow maanaam say wax dëgërul daal gis naa la fan yéena ngay jéem a attaqué Cheikh Bara Ndiaye mere naa ko sax li tam mu lay tontu parce que yow jaroo tontu daal yow Cheikh Bara ñu mel ni man ñii la war a bàyyi ñu defanteeg yow di la tiiñal avec des preuves maanaam ñu lay tiiñal ci loo xam ne dañuy teg ay preuve ngay gis duñ la sosol parce que yaa nañu vendredi sax dina génn dina añ ci xaw ma julli jee këram xaw ma la ana waa ji yaa ñu ko waxoon ñu ngi noonu de leen yéen nekkee leen noonu rek yéen kon ne leen rek
bis bu Ibou Ndafa mayee ñu jàmm nii génn suñu diggante ak yéen après ngeen comprendre quoi seen fay ji seen conférence de presse yu bari yeeg dem ci ay plateau gis ngeen après le 2 avril yéen ci boppam di ngeen bëgg ku leen invité mu tëleen parce que bu boobaa c'est fini quoi pour yéen wax nga ne da ngay def ay révélation quoi naan ñu Ousmane Sonko day génn le vendredi anamu wala vendredi bii di ñëw la waxoo ñu woon loolu wa jow ñun bés bu dialogue bu sincère waree am te mu am lu ko jiitu te dialogue weesu njëkk a taxaw ci askan wi ne leen mënuma leen fay jox ngeen ma ñaari mandat ñaata sénégalais ñoo koy am dootuma nekk candidat ñaareel bi benn ñaareel bi lépp loo xam ne war a daral réew mi la ci yoo xam ne ñoo ngi ko doon def ci ut nu ñuy faagagalee nit wala nit ci lu dul yoon te nu ñuy def ba delloo ko ay droit am yooyu dinaa ci dox li ma war a dox ñii ma jàpp te teguwul ci yoon yow kaa ñu dialogue te bis bu ne ñu jàpp sa njaboot ay nit dem tëj leen kaso nañu waxante dëgg quoi xam nga il faut pas ñu dugg ci yenn affaire yoo xam ne bëgguma utiliser yenn termes yi sax. léegi nag gars boo leen fàttali ko président Ousmane Sonko dafa tegaloon Ousmane Sonko dafa astafurlah maa ngi jël Ousmane Sonko sax di ko jaawale kii waa jooju ko koy yàlla nañu yàlla musa si moom maa ngi jël Ousmane Sonko di ko jaawale ak Ibou Ndafa président Ousmane Sonko dafa tegaloon Ibou Ndafa ay conditions yi yéen a ngi ko den dégg noonu bokk na si mu bàyyi ñi mu jàppoon taxaw wax ne maa ngi jégal Sénégalais yi man jeexal naa et cetera léegi nag boo leen seetloo jéem na mal ne ku bëgg a nax Ousmane Sonko mooy bàyyi ay 500 personnes te xamul ne li des moo ëpp lim bàyyi maanaam yow boo jàppee 1500 da nga bàyyi 500 1000 a ngi ci biir exemple li nga dese moo ëpp foofu li nga war a bàyyi loolu benn la ci nax yi ngay jéem a nax Ousmane Sonko di ko wane ne ko la nga doon wax maa ngi koy def ñaareel bi stop démb ci sa jàkkaarloo bi ak presse bi dégg naa la ngay tàggatoo waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant kilifa diine di sant population bi yéen ñi ma wóolu woon ba jox ma ñaari mandat tey jeexal naa yàlla na yàlla bàyyi Sénégal jàmm et cetera boobu ci ay conditions yi Ousmane Sonko tegoon la yaa ngi koy woon na ko li nga waxoon maa ngi koy def quoi léegi nag li nga ci jublu du lenn lu dul jéem a convaincre waa ji ba mu nangu accepter pour bàyyi la yow nga wax mu dégg maanaam yow fi mu toll nii yow benn problème nga am mooy noo def ba toog Ousmane Sonko toog parce que sa xel jàpp nga ne bis boo leen toogee ak lu coow lu di bari di nga ko convaincre quoi yow loolu nga jàpp moo tax problème bi yëpp mooy noo def ba toog ak moom moo tax ngay naxaate nii di jéem a bëlëf li ngay def nii gëmu ko yow li la ñor dëgg-dëgg mooy nga jéem a fexenoo bu xumee suñuy élection wala bu la leeree ne mënoo koo mbuxum nga fexe ba waa ji assuré la sa ginnaaw ba boo paree après kenn du la indil jafe-jafe loolu nga bëgg ñaari option nga am mooy nga nax ñu jéem a jaxase carte gi ba ay élection du am wala ay élection buy am tamit du leer wala bu la leeree ne loolu yëpp mënoo ko nga fexe ba nga xam ne ki nga xam ne carrément mooy candidat potentiel bi muy président Diomaye Faye nga fexe ba Ousmane Sonko mi ko tànn comme candidat nga jéem ko convaincre jéem a naxanteeg moom ndaxte Ousmane Sonko nitu kàddu la Ousmane Sonko bu ne la woon bu du ma la def dara du la def dara te pourtant wax na ko sax de yow xëy na loolu daa doon sa xel rek de nee na la ñun falu wuñ pour di defante di fayantu dañuy farlu jubu si liggéey bi waaye nag ku sàccoon moom dinañ loxat li nga sàcc mais à part ça yëpp ñaawteef yi nga ko doon def ak bundu xataal yeeg di toj ay oto ak barricade ay këram yooyu yëpp moom mën na la ko jégal amul problème mais lu waay sàcc da nga koy delloo si waat yow fi mu toll nii sa xel moo dalul moo tax loo mën ci jéem a toog ak waa ji di nga ko jéem a def li ñu ëppal solo fi mu toll nii mooy nga jàppal ñu suñu dat ñun wenn dat lañ am muy le 25 dat boobu mooy suñu dat ku fi jàpp woneenu dat wi nga jàpp saw data jàppal li ñu suñu dat ñu dem ci élection yi joxe hélas président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu ñu liggéeyee ñu ngeen taxaw pour di sëriñ jëlee fi ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la
gars yi ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 199 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaay numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu na xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan danañ la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi set na sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacké borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacké borom njurul kenn dootu leen ko présenté muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek incha allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju mais day ñaan day li si xaar mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju kon jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf